garniture liñ ci faral di jënd ci tabaski bi lu ëpp mooy finition yi ak jour yi brodé yi ak galon yi loolu lañ ëpp lu ñuy jënd ci tabaski bi waaw parce que loolu dafay ànd ak bazin day ànd ak brodé. waaw man jaay bee corona bi man maa ngi nii sama masque gi nii li nga may interviewé sax moo tax ma jël masque bi dugal ko nii parce que boo takkee masque bi doo bëgg a wax li nga bëgg a wax doo ko wax quoi te comme que on a respecté la distanciation. Bon, je peux m'exprimer sans le masque quoi. waaw mais dafa am ñoo xamante ni sont pas kii quoi seen sensibilisation dañ ko mujj bàyyee dañoo bàyyeeku quoi mais fii police 4e dañuy ñëw presque le matin nañ fi ñëw 2 fois le ngoon ñu ñëw fi 2 fois pour képp koo xam ne takkul masque dañ lay jàpp. garniture yi may àndal yi may jaay du ànd ak dina ànd ak bazin dina ànd ak tulle dina ànd ak brodé dina ànd ak super 100 yi gel yi xewal léegi. lépp lay àndal daal parce que man collection laa yor quoi. waaw moo tax haute couture gel yu bëri fii mën naa leen di jaay garniture ñoo xam ne bëgguñu ma tudd seen tur quoi parce que tamit xam nga mooy loolu quoi waaw mën naa la woon garniture yu rafet yu may jaay gis nga ko nii parce que kii garniture jipir la bu simple boo xamante ni foo ko teg day dem ànd ak moom day ànd ak coton day ànd ak jipir day ànd ak bassin lépp la mën a àndal. garniture bi bu la neexee da nga koy découper def ko galon day ànd ak bassin bu rose day ànd ak vert fluo wala bleu turquoise boo ko booleeg jour bi rek day ànd. waaw clients yi ñu ngi ñëw ñu ngi sant ñu ngi ñëw vraiment. waaye gis nga comme tissu yi laal fii rek moo fi nekk super 100 am na fii la fil Toyobo coton ay tissu coton 100% instant yi moom fii la fil yi moo gën a saf daa mel ni ak super 100 yi waaw daa mel ni moo génn quoi waaw clients yi bari nañ si trop. fii laa fil 2000 da départ ba 1000 francs ku ñëw mën naa am ku ñëw ni sañsel la ñun ñooy Baye Fall yi ñu ngi génn ndànk-ndànk instant bi mais nag par rapport ak yeneen événement yi quoi mais ñu ngi génn ndànk-ndànk mais nag du demee ak nam daan demee parce que daa am lu fi nekk moo xew quoi. toujours génn moom bëri nañ macha allah xam nga nit ñi moom dañoo mën a xewal mën a jëlee fi mu nekk nii tabaski du événement bu ndaw tabaski mooy loo xam ne ñëpp ku ci sañoon da ngay def ba mu baax. yaa ngi dégg fi mu nekk nii moom tissu yu bëri nañ macha allah nit ñi xawatuñ dara lu dul bazin riche moo xew ci tabaski bi surtout Suisse gold bi jesneer sax gars yi jëloon nañ ko mais comme nañ ko daan def bu njëkk defee duñ ko noonu macha allah moom instant yii moom tabaski bi des na moom wax dëgg fa neex yàlla mais tissu ñu ngi dox bu baax a baax a baax a baax brodé yi voile brodé yi surtout tam voile suisse yi nga xam nit ñi moom la ñuy otesoo affaire yi moom macha allah non différence moom day am chaque année wax dëgg fa yàlla différence chaque année ndax nit ki moom boo dee xool li ngay ñaan surtout mooy lan progression ku ci nekk loolu lay ñaan yàlla chaque année affaire yi di gën a yokk man moom sama bopp laa koy net macha allah moom maa ngi gis sama bopp affaire yi moom ñu ngi def nii nànk-nànk corona bi sax boo gisee xaw na laal lu bëri parce que heure bi daan na fekk marché bi di gën a dense gën a animé daan fekk marché bi gën a xat clients yi dina beeg jaay bi bul comprendre jañex xam nga rek tabaski moo doon loo xam ne du événement bu ndaw mais nii moom sant quoi macha allah affaire yi moom ñu ngi yëngu nànk-nànk ñu ngi dox waaw moom surtout magasin riche moom nit ñi jël nañ ko bu baax a baax sax moom boo deful nang moo nar a def bër ci tabaski bi. waaw magasin cherul magasin ñoo ngi koy jaay mètre 6000 ba 5000 ça dépend même en gros sax dañ koy jaay ku bëgg ñu defal la 4000 pour revendeurs yi quoi mais macha allah daal ñu ngi sant affaire yi moom mu ngi kii nang am na góor yàlla yoo xam ne moom yii moo leen gënal ay jesner ay magasin xam nga magasin day tàng loolu mooy problème bi mais yii nii moom nice quoi mais yii moo gën waaw filafil yi moo nekkaat ne dafa xaw a sori sax mais kon mooy loolu mooy filafil yi moo nekk nii rafet na trop xam nga dafa am ñaari façon dafa am filafil brillant am filafil mais bu dee tabaski bi moom yi moo xaw fa nii waaw yéen moom jàmm ci yéen rek laa leen di ñaanal ay borom baax ngeen waa Leuz TV ca kaw ca kanam